donc président Ousmane Sonko waaw donc dama ñëwoon jox la le livre là la communication politique chez Ousmane Sonko une autre voix pour le Sénégal donc ma ñëwoon jox si la ko officiellement bon le temps que livre bi di génn sur le plan national et puis le temps que ñu def les formalités administratives voilà. Donc il serait peut-être intéressant que me préciser à l'attention de l'opinion que bon Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko man xawuma ko woon ma première rencontre avec lui ça date de yaakaar naa première rencontre ma am moom c'était le 3 avril 2023 ci laa ko njëkk a gis bon bi ma koy rencontrer aussi c'était pour lui dire que am na livre bu may bind ci yow boobu fekk na livre pare na sax presque on était à l'étape de la réécriture le rewriting ak la correction mais il ne m'a jamais demandé ban livre bi lan contenu bi musuma demandé contenu bi amul kenn ci waa Pastef yi koo xam ne mës na ma demander li ngay bind ci Ousmane Sonko lan la donc sur ce plan là dama la ci remercier ensuite comme man je suis un intellectuel aussi je voulais garder une distance critique cette distance critique là m'a permis que ma bind ci moom sans ma ñëw di koy interviewer wala ma koy laaj parce que à partir des éléments factuels ces interviews ces vidéos les meetings qu'il a organisés je pense qu'à partir des éléments là man ci laa mën a ci laa formuler suma projet wu livre donc man musuma toog ak moom mu wax ma ci livre bi wala mu wax ma ci boppam sur ce plan là je pense que te tamit bi mooy suñu deuxième rencontre et puis ironie du sort ou bien coïncidence par coïncidence man le 3 avril laa ko xam tey jii bi mooy suñu deuxième rencontre aujourd'hui c'est le 4 mai donc presque un mois de différence quoi donc diggante bi un mois laa fi génte moom maa ngi ko xam le 3 laa ko njëkk kii avril tey jii peut-être c'est le 4 mai donc ça fait presque un mois de kii quoi ci laa xam donc ma ngi koy remercier di remercier également waa Pastef fii daal parce que c'est pas évident et puis dans un contexte politique assez marqué dans une démocratie d'opinion ngay bind ci nit sur un sujet très sensible mu nekk la communication politique te amul benn exigence boo xam ne nii maanaam mettre nañ ko sur la table quoi donc ma ci remercier waa Pastef yëpp mais particulièrement Amadou Ba franchement moom moo nekkoon sama diggante ak le président Ousmane Sonko et puis il a facilité moom ak Moustapha Sarré waaw Moustapha Sarré il a été déterminant ci sama rencontre bi ak le président Ousmane Sonko voilà c'est vraiment ce que je me tenais à dire parce que tam fu ma jaar ñu ne ma Pastef ma leen man bokkuma Pastef mais xaw ma Ousmane Sonko te musuma ko gis aussi voilà je suis un militant des droits de l'homme lépp loo xam ne dafa yëngal Sénégal daf may intéressé waaw donc sur ce plan là bon c'était des précisions que je voulais faire daal waaw et te ma la ci remercier aussi voilà merci. waaw merci Pape Sadio ñu ngi leen di gërëm di leen sant di la dalal di la remercier déjà ci non seulement yitte bi nga am ci suñu jëmm ju ñàkk solo si ba tax nga jël sa temps jël sa énergie jël sa xam-xam it dem defi say gëstu ba bind téere bi waaye di la gërëm it ci déplacement bi nga def ba ñëw fekk si ñu pour ñëw présenter ci téere bi laata nga koy génne officiellement ñu ngi la ciy gërëm bu baax ni nga ko waxee rek noonu la amee du lu ñu sàkku ci yéen daanaka bind nga ko ba mu yegg te yéeguma ko te ni nga ko waxee rek defe naa bu ñu njëkkee gise yàggut ci nga ma doog a njëkk a wax ni yaa ngi yeggali ab téere boo xam ne yaa ngi koy bind ci suñu communication mu bettoon ma nag ndax loo yéegul xamoo te jàpp ma ni suñu communication am na googu dayoo ba tax koo xam ne xam-xamam màcc na ci communication mu ci doon liggéey lu yàgg liggéey ceeg ay président de la république sax war a mun a jël lenn ci temps am ne xaaral ma càmbar communication Ousmane Sonko kon diggante boobu ak léegi gën saa gudd weer la def tey bu ngeen ñëwee di ñu présenter liggéey boobu
day doon loo xam ne mbetteel la ci ñun ñu am yaakaar ni dina doon ndollent parce que da ngaa bind ci domaine boo xam ne mooy domaine bi gën a jafe ci homme public domaine bu gën a glissant bu gën a ratax nga xam ne tarxis yomb na ci trop ci homme public benn communication bu xaw a bon rek mun na yàq liggéey boo xam ne ay ati at moo tax kuy homme public rek li nga gën a ragal mooy communication te léeg-léeg da ngay lu tax communication gën a jafe mooy public bi ngay waxal lu nekk ngi ci donc sensibilité yi bokkuñu yëg-yëg yi bokkuñu gis-gis yi bokkuñu ñii bëgg nañ mu tàng ñii bëgg nañ mu sedd ñii bëgg nañu mu oyof ñii bëgg nañ mu diis kenn ku nekk ak it li ngay xaar ndax kenn ku ne am na lu muy yëngu wala lu muy jëf loo xam ne bëgg na di dégg ngay wax ci loola moo tax communication homme public dafa métti bu dee nag nit jël na temps dem gëstu sa communication da koy def ak li tubaab di wax un regard extérieur ndax wax nga ko léegi bokkoo Pastef donte nag dinaa def tout ba xëcc la Pastef nag xamu nu muy demee waaye bokkoo Pastef kon soo demee bay càmbar communication ki yàlla def mu jiite Pastef yaa ngi koy def ak objectivité mooy ak regard extérieur boo xam ne du koo xam ne dafay farfa forcément moo tax ñu jàpp ni ñun ñii ndax téere gi maa ngi koy doog a jot liiraguma ko waaye buñ ci gëstoo peut-être xamulu ci nekk ci loo xam ne luñ naan lii lu baax la ci communication bi wala lii lu ñu war a xoolaat la wala lii lu bon la waaye jàpp naan loolu lépp a ngi ci boo ko defee ñun ñii nga xam ne ñooy ndey bi liggéey buñ ko jàngee mën na am mu gën ñoo dimbale ci améliorer suñu communication kon ñu ngi leen di gërëm ci initiative bi di leen ci féliciter it ndax loolu la ñuy xaar ci suñuy intellectuel mooy ñuy produire te production bi gën a dëgër mooy bi ñu bind ndax moo fiy des mooy sax lii nga bind tey fii léeg ay ati at wala ay siècle sax suñuy doom suñuy sët suñuy sëtaat dinañ ñëw xool te effort la boo def ndax xam naa ni dem nga jël ay vidéo yu bëree bëri di ko xool di ko xoolaat di jël ay notes voilà 74 vidéo jël ko di ko xool man xalaat moon sax nam naa la toll noonu ci ay vidéo nag waaye xam naa ni loolu effort la boo xam ne li muy génne ci koo xam ne xam-xamam màcc na ci loolu war nañoo mën a dimbale bu baax ñuy daaneel tam di woo patriote yëpp ñu jël livre bi def ko seen livre bopp parce que communication Ousmane Sonko mooy communication Pastef ndax yàlla def na man maay personne morale bi man maay njiit gi maay vitrine bi te bëri na ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci Pastef tey dañuy jël comme royukaay kon li nga xam ne baax na ci communication te ñu bind ko fi lu ñu war a yokk la li nga xam ne it safaan wi la ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci essayer ko jubbanti kon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant et puis di souhaiter un bon succès à ce livre là mu doon loo xam ne au-delà de Ousmane Sonko képp koo xam ne da nga fas yéene di wax ci mbool nga am loo ci mun a jëlee loo xam ne dina la yombalal loolu kon jërëjëf merci beaucoup à mon nom au nom du parti ñu ngi leen di gërëm bu baax quoi jërëjëf merci.